dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di Info Actu Sénégal, abonnez-vous et activez la cloche de notification. ginnaaw bi ñu fi wootee ab loi boo xamante ni amnistie la boo xamante ni day seetal lépp loo xamante ni ñaawteef la woon boo xamante ni def nañ ko fi diggante 2000 février 2021 ba jamono yàlla ba jonn yàlla tey jii. ginnaaw loole nag bi nga xamante jàll na foofu sa assemblée nationale nag démb ñu gis benn publication bi nga xamante ni journaliste bi nga xamante mooy wuri si tur Babacar Touré nekk foofu si Kewelo def na ko si page Facebook am boole ko nataal bii ngeen di gis di wax ne ki nga xamante ni mooy leader bii di Pastef les patriotes di président Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Diomaye Faye nekk candidature bu Pastef ñoom ñaar ñi ñëpp nee nañu daal si li nga xamante moo di weekend bi ñu nekk nii danañ génn wala plus tard lundi matin ñoom ñaar ñi ñëpp dinañ daal di génn ginnaaw bi nga xamante ni war nañoo battre campagne rawat na sax ki nga xamante moo di Bassirou Diomaye Faye mii nag war a def campagne li nga xamante ni moo di campagne bi war nañ ko commencé ni ki tey jii bu minuit jotee wala suba bu minuit jotee campagne boo xamante ni bu gàtt loolu lay dan mu nekk campagne boo xamante ni war na am fukki fan ak ñett wala fukki fan ak juróom-benn ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nañ ko le 24 mars l'élection présidentielle war a am fii si biir réew mi di Sénégal.